ko sëñ bi waxee bi tey si la Baye Fall moom it pour ay seede balaa ñoo jàll ci sang yi nga xam ne ñoo fi teew ngir ñu mën a waxtaan yi nga xam ne moom lañ tàmbali bu ko defee si mbirum jege sin nga barkeelu ci alquran ji noonu ñu ko waxee ubbi balaa ñoo jox kàddu gi seen jibu seen mbirum bismillah bismillah nga barkeelu ci alquran ndax ni ma ko waxee léegi rek alquran mooy tàmbali gi mooy mujj gi jàng ko jëfee ko dund ko kon bismillah nga def sa barkeelu Bismillahirrahmanirrahim. Laqad sadaqallahu لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله فجعل محمد رسول الله
يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سكرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت
sëriñ Medun masha Allah alquran ji neex na dëgg yàlla suñu samoon Ngalandu Diallo Cheikh Abdoulaye Fall sëñ Maam Ngor Kan ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetlu seen taxawaay Serigne Mbakiou Faye di jëwriñu jumaay Masalikul Jinaan yéene woon na teew ci jotaay bi waaye dafa am ngant ndax dafa am dëkk lañ wax waaye yëpp la na fii mooy ku tedd kooku ñu gis mu doon dugg moo ko fi teewal moom sëñ Mbakiou Faye ñu koy ndokkeel bu baax di ko sant bu wér ci liggéey bi nga xam ne moom la taxawaloon fii te muy continuer di wéy ci ndigalul xalif général des mourides muy samp jumaay Masalikul Jinaan bi ba mu yegg ki nga xam ne moom la yebal ñu ngi koy wooye Samba Diaw di représentant di coordinateur yu jumaay Masalikul Jinaan ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam bu ko defee ñu jàll rek ci ñi nga xam ne ñoom moom lañ bëgg ñu jël kàddu léegi muy Alaaji Jibi Sey di sunu mbokku taalibe di ko am fasaa di ndamal pays bi yëpp ndax miin nañ koo gis ci télévision yi ci plateau yi mu fay leeral kàddu Cheikh Moussa kooku lañ bëgg ku ñuy wax Omar Lo Cheikh Abdoulaye Fall bu Mbour nee na nga ñëw wóor ko mu ngi fii ci kaw estrade bi ci première rangée bi ku ñuy wax Omar Lo kon bu ko defee gisi bismillah nga jege si ñu jox la kàddu gi nga yaatal bu ko defee bëgg nañ rek bu noppee ñu jox kàddu gi sëñ Sylla Baye Fall mu def ay seede ndax wax dëgg yàlla ci Lamp Fall jële nga xam ne fa la nekk miin nañ koo gis waaye miin na jotaayoo ak ci mel ni ñoom Alaaji Jibi Sey wala ñuy liggéey ci wàll wi kon bu fi teewee jaadu na ñu jox ko kàddu bu ko defee nag buñ noppee ñu jublu nag ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ràññee nañ ci Cheikh Ibrahima Cissé Cheikh Iboulaye Touré sëñ Souleymane Niang sëñ Alaaji Mangane Cheikh Tidiane Bitey ak Abbé Jacques Seck ak sëñ Saliou Diouf bu Mbour ak sëñ Samba Diaw ñoom yëpp bëgg nañu rotal fi seen kàddu ko defee ñu ñaan rek ñu bañ a yàkkamti toog ba seen wàllu ñëw ñu jox leen ko bu ko defee ñu teewlu rek te jox Baye Jibi mu def waxtaan bismillah أجد المناجات وابدا أهنا يدي أنهاتي سان إله بالمناجات وابدا أهنا يدي أنهاتي Ma
إلا الله ما تواضع نصار الله هي بلا إله إلا الله balaa ñoo jox kàddu gi jubbu rek ñu annoncé ci waxtaankat yi xam naa bu sëñ bi di noppee dañuy dëkkee ci oustaz Pité ndax mu ngi bëggoon a yeewee pour nag ay xat-xat bu ko defee ñu teg ci seen silla soog a jox kàddu yi sang yi ñu ngi leen di annoncé yi teewaayu SOS Jàmme nga xam ne seen liggéey du dara lu dul maajaalal way tawat yi nga xam ne ràññeewuñ ci jullit ak chrétien murit ak xaadir wala tijaan képp ku tawat ba sonn rek am na kuréelu Jàmme boo xam ne dañuy wër di maajaal lu ñu dajale dimbale ko way feebar yi ñu ngi ci jotaay bi xam naa fu ñu nekk dañu signalé wu képp koo xam ne bëgg nga jàpp ci mission boobu ñu ngi ci ngeen barkeelu ci waa daaru ca kanam it ci njiital Eliman Cissé ñu ngi ci jotaay bi xam naa bu ñu demee ba ci kanam dinañ leen may antenne ñu jàllale ñoom tamit seen daara jooju ak seen mission kon bu ko defee barkeelu bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وزرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجدة الوباء وسوق إلى الهداية والهدى. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجدة الوباء وسوق إلى الهداية والهدى. أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجنة الوباء وسوق إلى الأهداء والهدى. kon mbokk yi mu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu tey siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñooñu faree ginnaaw xaw ma nag ma xam seen bitéel ñu ñëw wax nañ ci wala waaw mën nañoo ba kon ñu jébbal kàddu gi message bitéel soo koy yéen incha allah. kon oustaz bi tey ñu ngi jégalu bu baax moom lañ bëgg a jox kàddu gi mu barkeelu ko defee ji bi continue comme ni ma ko présenté rek ku ne min na ay jotaayam
ci plateau télévision nga xam ne wax dëgg yàlla sëñ bi doon na ay invité ay yooni yoon ci leeral gi muy leeral yoon bi mu doon koo xam ne moom it boo ko dégloo muy laaj da ngay xam ne ñaare xam na tontuwul li muy laaj mu mel ni li nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote muy xam yàlla ak yegg ci yàlla ku ko dégg muy wax nga xam ne laal na ca waaye daanaka laajkat moom dafay taxaw ci taxawaayam rek wax dëgg yàlla mu doon wëllëre sang bi ñuy rafet lu baax teewaay bi muy teew ci jotaay bii ak yeneen yu mel nii kon oustaz bismillah adiba bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin al-fatih rahma mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di baalu ñëpp àq li ma gën a doon mooy toog feeg yéen ba tànt di gas mais dafa am yitte yu ma tënk suba waaye dogal yàlla ci jotaay bi ma am ci cër bokk cër boo xam ne ñu ngi koy gërëmee seen bu ñu ko gërëmee gërëm nañu waa Njàmme Daaru ñëpp di ci jiital seen xalifa Serigne Keba tey nag xam naa ne xaw naa am problème tuuti ndax tant bi ñi ma fekk ñëpp ñi Cissé sant ñi Touré mu xaw a jaaxal trop wante xanaa dama koy def tey rek nangu ne ñoom ñooy sëriñ si tey jotaay bi nag bu ñu fi teewee waxtaane Cheikh Moussa Touré moo tax suma relation ak moom dafa déparé woon ci dégg ñi may wax ne am na ay nit ñu nekk ci Dakar ñu tuddee seen bopp yàlla yàlla ma bokkoon ci nit ñi nga xam ne man du ma di dégg rek damay gëstu ba am lu ma leer dëggal wala ma wekk may làmbatu di làmbatu ba xam ne am na jëmm ji ñuy wax Cheikh Moussa Touré fii grâce jàpp na lu leer ci ka ko doon seetaan kooku itale si kafat daal di ñëw ko jotaay bi nag yombul li ma ciy wax du bëri waaye xam naa ne am na importance ndax lu ñu ko tuddee bésu sant yàlla te suñu borom tabaaraka wa taala wax ñu ne la in zakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dooli leen kon jaam buy sant yàlla yàlla dina la dolli bu nangoo sant yàlla it xam nga ne am nga borom am borom doo bokkaale sa borom ak keneen foofu lu benn ñaareel bi ñu askanalee ko buur yàlla bu mag bi ñuy wax Cheikh Moussa Cissé ci Njàmme Daaru bu ma ne góor yàlla nag mooy yitteem ci li ma xam ci lu sori ak lu jege yëngatu ci yàlla la xamle yàlla yeggale nit ci yàlla comme ni ko leen ci suñu yaa ngi yoonee góor jàpp ci yàlla góor jàppale ko ci yàlla góor yeggale ko ci yàlla mel ni loolu laa xam ci ñoom. branche boo xam ne nag boo koy waxtaanee ci jamono bii dana bëri ñu la contesté trop mais damay wax toujours ne jàppoon naa ne li gën a doon maandu te mooy xaw ma nangam naa ko gëstu mais xaw ma nangam waaye du dëgg moom du maandu loo xam da ngay dem seeti waaye xaw ma nangam waaye du dëgg bokk ci maandu mais branche boobu nag lu fi yàq lool la ñi koy weddi la plupart yi ñu gën di sukkandiku mooy Allah dañuy sukkandikoo ne dañ ko rayoon ndax dafa waxoon maa fi duggati ila Allah sama biir man bi yàlla yi la ca nekk bon siiw na lool baat boobu mais soo demee ci histoire loolu wér lu tax Allah ni nga ko rayoon ci jamono dawlal abbasiya bu fekkee sama fàttali mu na ko ma ni nga ko rayoon ci lii am si ko temps sax atam téeméer afan
mais waaye ba sëñ bi mu doon téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ci lañ pare. version bii ma la jëkk a wax ñu bëri moom lañ tudd mais jàpp ma ne moom lañ war a yeewal ci li gën a leen ci jaay dafa amoon benn ministère bu ñu doon wax Abdoul Aziz alaaj dafa déclaré woon ne alxaj ci biir himma jaam yi mën nañ aji te duñ def man ñu ne ko loolu lu muy demee mooy ci yitte lañ koy defee mooy yitte gëstu sa diggante ak sa borom ñu xam yàlla ñu bàyyi ko ca lool alaaj di def di dem ba si yàgg boo xam ne asaka mën nañ ko joxe béq ci xam yàlla di xam di nasar ñu ne ko génne ci leer bi waxee ne kon asaka léegi jaratul génne asaka rek comme ministère bi fa nekkoon dafa gisoon ne asaka suur la woon pour dugg ci état bi ñu nekk ko tuuma rey ko ne alaaj da boo xam ne yàlla moo nekk ci man mais rëy ko pour la dañ ko yoon pour asaka jooy lu tax parce que asaka booba ministère bi dañ ko doon récolté ñu def ci trésor mu mel ni kon waxtaan na leen buntu boo xam ne ñëwatul ci ñoom te li ma xam ci lu wér ci terre yi loolu taxoon ñu rek am rek pour rek ñaari bi mooy même bu fekkoon alaaj sax yitteelu ci nañ dem ci góor yàlla bu mag bu ñu tuddee Sufyaan Sawri Sufyaan Sawri histoire bu fàtte mënta fàtte ni Sufyaan Sawri ci góor yàlla yi la bokkoon ku dëddu woon àddina daje woon ak buur bu mag bu ñu daa tuddee Haaruna Rashid Haaruna Rashid demoon na ba mujj gi mu taxaw ñu jàkkaarloo penku bi yëkkati loxoom ne fii ma taxaw di wax fi Bagdad xaw ma foo xam ne sama mbir yëngu ko bi loolu amee nag buur yi nga xam ne ñooy wax ñu nekkoon fi yëpp ak borom xam-xam yi nga xam ne àddina moo leen ñoroon ñu dem renseigné ci gannaaw mu jox leen ba ñu doyee ba mu des Sufyaan Sawri gis nga France bi ngeen yëngatu muy yëngatu ci yàlla xam yàlla wéetal suñu borom tabaaraka wa taala fu mu nekk ci yow te muy dëgg ci yow rek doo rancé wu ci ginnaaw buur buur moo rek dabu ji rek waaye yow doo dabu ji buur Sufyaan Sawri yi nag bi nga xamee ne Haaruna Rashid buur yëpp borom xam-xam yëpp ñëw nañ ci ñoom mu jox leen ba mu des Sufyaan Sawri yi mu yónnee ci moom ndaw ne lu tax Sufyaan seet si bind leen ko jox ko benn ndaw mu yóbbul ko ba mu demee fekk Sufyaan ci jàkka ja mu lire lettre bi gis ne te Haaruna Rashid wax mu wan ba ci lettre ba ci gannaaw tontu ko lañ koy tontu na ko jox li gën a not ci leen ko tontu ci gàtt yàlla ñi ngay dajale ci pare bi leen jox naan alal ji ngay joxe moom wax ko pour alal ji day wér bi ngay judd ëndiyaale woo ko booy dee doo ko yóbbaale daal di gas di jox Haaruna Rashid bi mu defee lettre bi gis ne bu ko ñëwee wax li leen ci àddina bu suboon mu laaj teg fu mu nekk ba dem fekk si ko ba mu dikkee fekk ko Sufyaan Sawri delloo ko ci boromam ba mu mujj nga rancé ci gannaaw nekk ab taalibe loolu nag ku nàmp ci yàlla ba yàlla yi kese nekk ci yow yaa ko mën a rek koo xam ne àddina la ñor nag mënoo koo def kenn ndax àddina am nekk la dañ koy xëj ko kon suñu ñëwee ci place bu mel nii tey fekk fi taalibe yoo xam ne yàlla rek moo leen ñor di ko kas bu dégg bëccëg lu mu gàtt jaar nañu fàttali leen ne histoire nii la mos a tëddee jamono nag dem na ba si des bi tey mu am ay génération yoo xam ne boo leen tuddee leen yi ñu tuddee al hayaatu ru'ya wala nga tuddee leen la vie de soudisme ñu teg la laara nit moo te fekk loolu mooy al islam asim mooy islam bu wér ndax nit mënta jaamu yàlla te xamul kat mooy boromam booy jaamu sa borom foog nga xam te ngay jaamu mooy kat boo xamul ki ngay jaamu nag kon da ngay lambatu di def te lambatu def bokkul ci tiir lii de da ngay xam def nga ñàkk xam nga bàyyi kon jàpp naa ne mais maa ngi leen di encouragé ci li nga def di leen naw lool ndax damay faral di def fu ma dox ba dajee kenn ku bokk ci jàngi daaw la may njëkk a feeñal man laa jàngi daaw laa bokk gis nañ sa émission ak suñu sëriñ Cheikh Moussa rafetlu liggéey ba lool bamtuwaat na ma kañ lay dalal suñu sëriñ auditeurs yi sax bi ma koy wax maa ngi tombé ci station Lamp Fall bi nekk ci Kambaaw ma di leen toll leen sëñ bi xibaar yi ma am ci moom ma nga Saalum te Saalum temps yi ko sant Cissé wala Touré boo fa nekkee doo fa gaaw a jógee ndax gerte yi ñor na ak maafe mais al muhim maa ngi leen di dellu dénk ngeen góorgóorlu di leen dénk la ma saay te kat
nit mënta ñàkk kilifa ku la dàqal sa kilifa yi ci kilifa nga liggéey ku la jëlee ci yoon yi nga nekk ci yoonu nekk la nekk te comme li ngeen nekk yoonu wér la rek bu leen ci kenn di jëlee jàpp leen ci jàpp naa bu leen ci jàppee da ngeen am leneen bëri ma jeexal sama kàddu ci gërëmaat Cheikh Moussa Touré bu ma gërëmee Cheikh Moussa Touré gërëm naa waa Janvier daaru yëpp ndax kat war na tàggale bu ne am na jàppal na bi bu ñuy xam kenn ci Janvier daaru Cheikh Moussa Touré Cheikh Moussa ñu ngi koy ñaan yàlla taw bi ak moo leen ko ànd ak moom ak képp ku dëkk Janvier daaru di leen ñaan yàlla fi ñu bëgg a yegg yàlla na leen ko yàlla yeggale lu ñuy yóotu yàlla nañ ko jot lu ñuy dàq yàlla na leen ko yàlla dàqal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Cheikh bu tey Oustaz kàddu yi am na solo lool delloo nga ñu ci taarix ci histoire ci diggante ni dund tasawuf ak nguuru diine yi wala boog nguuru àdduna yi wane ne rek ñuy dund loolu ñaare jubóog nitu àdduna yombut leen waaye mu mel ni nag leeral nga ne l'islam authentique dëgg-dëgg ñu koy fekk ci waa ahlu tasawuf ak daanelee soññ yu am solo yooyu dañuy soññ ci ñu sax ci li ñu nekk te dëggat ñu ngi lay ziar bu baax yow tam di la ndokkeel di la ñaanal yàlla mu yàggal nga ànd ak wér ba jamono ji nekk ci suñu jotaay yii ñu di la gis ci sa plateau yi it ñu di ci gis suñu sang yu tedd yi ci leeral li nga xam ne mooy kàddu Cheikh Moussa bu ko defee alaaj ji bi sëy bismillah nga mottali rek li nga xam ne moom nga tàmbali woon ci waxtaan ci leeral ñu jox sa koy tuuti rek mu am aada bi mu tàmbali woon mottali ko balaa ñoo jàll bismillah. alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Moussa Cissé jërëjëf Cheikh Souleymane Niass ginnaaw bu ñu sant yàlla bi ñu ci doon di toog gaa yu baax yi nga xam ne ñoo ci boole maanaam am ci dara am ci dara am ci dara doon ci dara bay xor-xor ay sondeel rek la ay sondeel rek la incha allah bu ñu xor-xor bu section yi ñëwee leeral kon daal bi sëñ Souleymane Cheikh sëñ Tanga doy daal bi Cheikh Souleymane Niass bëgg a def ndigal nag laa taxawal say at bi nekk bés bi wala ko sa say lu xam nga dafa am oto boo xam ne comme avec sëriñ bi oto bi dafa paan sëriñ bi di njabootu Cheikh Moussa oto bi dafa paan te comme ñi bi loolu ba mënta ñàkk te dafa naa ne ñun ñi yëngu ci biir Dakar yi rek ay géejewaay yooyu oto bu jëm dara dafa mën a bàyyi fii ñu ne paan ko fi bàyyi déedéet daa nag Cheikh Moussa la ñuy liggéey képp koo xam ni kii soo fi nekk ak Cheikh Moussa li nga làmb dala jox ko kon nag dañ ma fekk bi jox ma addiye boo xam ne ci lañuy déclaré ko boobu lii rek mooy liggéey bi ay ko balaa seen liggéey jël digal na rek bu wér digal la waaw saa bu ko defee loolu dégg nañ ko ngir yaatal ko sax ci kuréel gi yaatal maajal boobu ñu dajale xéwal boobu nga gaaw bu defee ñu ñaan alaaji ji bi sëy mu jël si tàmbali waxtaan bu ko defee ñoom ñëpp yëngu rek nga am ñu dugg ci jotaay bi ci ron tant bi tàllal mbaxana yi ñu dajale ko rapidement. noonu laa gën a koy dox ndax moom na nga dox ko sant yàlla waaye waaw kon kay rek ñu ngi rek incha allah ba nga def ñu dem ci liggéey bi. baatu laay laa ko loolu moom yàlla moo di sa am saxiru na kabiru góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp di ko wax ak ba yegg si fii lu mat fanweeri minute man Cheikh Moussa rek ko am kon nag bu ñu bëggee loolu ba ñu am demee nii kon nag tabaraka laa rek nii rek la mën a demee la
يقول أولا من شيخ مفاتيح لا إله إلا الله إلا من شيخ يقول فال jërëjëf jërëjëf dañ ko gis ci jotaay bi di si nga léegi soxna May nga doon lay ziar di la jox sa wàccuwaay bismillah kon ñu jox Alaaji Jibi Sey mu mottali waxtaan wi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وزرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. kon mbokk jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di tàmbale suñuy kàddu yàlla bu baax ndax wax dëgg yàlla bis bi bisub sant la ñuy sant suñu borom ci kilifa bu tedd bi ñu baaxee te mooy Cheikh Moussa Cissé Ngalla Daal di nuyu di ziar kilifa yi ñu faree ginnaaw ndax buñ jotee ci Cheikh Moussa ñoom ñoo ñu ko defal te jotee ci Cheikh Moussa du jëm la xel yu bari yu ñu jëm mooy ca xol bi nga xam ne dara ko tax a jóg waaye ku ne xam ne loolu ko xol bi ñuy wax ci tasawuf bëgg ak bañ jàpp ak bàyyi ak yéene gi ñuy yéene ci julli ban xol a koy def moo tax may wax ne nit dafa war a gëstu boppam keroog bu yéen ay sa waxee ne man arafa nafsahu fan arafa rabbahu képp ko xam boppam xam boromam boobu la ñu xam yàlla waroon na soxla nga mën cee déggee ne képp ku réeree yàlla réeree boppam parce que lu tax gannaaw nee na boo xamee sa borom xam sa bopp kon tey boo réeree yàlla réeree sa bopp da lay xamal ne nit ñu baree bari réeree nañ seen bopp mooy dañuy jaawale seeni yaram ak kiñ doon ñoom dëgg-dëgg dafa jege yoo lool damay faral di wax ne nit lu ko jege mu jaawale ko boppam lu ko jege rek mu jaawale ko boppam daf ñuy dal ci portable yi dalaa jege lool ba léeg-léeg nga am looy def ci portable bi sax mel ni sa bopp nga koy def léeg-léeg nga dégg ku ne damaa déchargé sama batterie daa wàcc te ma amul batterie bi waaye portable bee ko jege rek noonu la ñuy dalee jamono yi damaa paan te amuñu ci jublu li waaye bu nee damaa paan yaakaar ne moom la waaye oto bee ko jege rek gasoil baa ngi jeex nangam ak nangam jaawale oto bi boppam te gis nga oto bee portable bi sa jëmm ji moo ko gën a jege moo tax ma ne ku xool seetu la ngay gis ca seetu ba nga yaakaar ne mooy yow war ngaa uti ko la xamal sa bopp te bëri na ñoo xam ne jàpp nañ ne lii feeñ ci seetu mooy ñoom réer sa bopp tax te bokkut na ak ñoo sore te neex naa gis damay faral di wax ne nit ki bu taxawoon ci kanam seetu faatu buñ ko fa fekkee dañ naan dem na te lay feeñ ci seetu ko lépp ma nga bàyyi ci nit bi kon mooy kan moom
kooku boo ko bëggee sang boo koy sangee kooku boo ko bëggee raxas foo koy raxasee te nag lépp lu jëmm ji yëngoo moo ko def jëmm deful dara moo tax may faral di wax ne mooy yàlla yeeg jëf yu baax yeeg amul lenn loo xam ne ci biti lay xewee lépp ci biir lay xewee biti gi day seede rek moo tax alamul gayb bi la ak alamul shahada pas-pas yaa ngi ci biir yëg-yëg yaa ngi ci biir bëgg-bëgg yaa ngi ci biir nit nag day joxe ndigal rek tànk doxal loxo jàppal bët xoolal nopp déglu nit moomu leen nag moo aajowoo daf koy defar ba mel na war a mel ba bu nee tànk jàppal wala tànk doxal tànk dox lu dul ci biir yàlla gërëm bu nee loxo jàppal du jàpp lu dul yàlla gërëm bu nee bët xoolal nopp déglu moo tax sa caaw na ko su benn téere nee na faas ni leen xal ba bi daa tax nii si xataa turaa bi lay daa tax nii si sa caaw ñu ne na nga raxas sa xol laabal sa xol ba nga xam ne da ngay mujj di wéttali koo sa borom raxalal sa xol laabalal sa xol ba xol bi laabee xol bi defaru lan moo ciy daal di juddoo boo leen jëmm ci bépp cër bu yëngu dafay yëngu ci bi yàlla gërëm fay defar xol nag lañ sàgganee lool te xol du defaroo xulul fi ñuy defar ko rek tàggat moo tax may wax ne niñ fonkee yaram yi ba buñ ci yëggee tawat uti docteur bu ko faj noonu lañ waroon a fonkee xol yi parce que xol ni yàlla nee na moom lay fay yomal xeyam yow laa yan fa maanaam wala banun ila man atala bi qalbin salim xol bu mucc ayib moo tax bu ëllëgee nga mën a jàll xol nag lu koy laabal njàpp mi ñuy def ci sayir ndax mën naa raxas kañaan ba mu dëj jar naa laaj nit asalaam njëkk muy indi njàpp mii njëkk muy indi julli mii dafa defar saxaaba yi tàggat seen i pas-pas ba lépp di yàlla kese biir ak biti kookee raakaar bu mu sëpp jaamu yàlla defaru na mooy lu Oustaz wax sànq ku réere yàlla bëgg a jaamu yàlla du sotti bi te boo ko càmbaree dëgg-dëgg da ngay gis nit ñi daanaka ci jaamu yàlla képp la ñuy def loola waaye bu dul jaamu yàlla dañuy wuti xam-xam ba dar bi ko dir bu yàgg soogay bëru def moo xam ci l'école bi la moo xam ci leneen lu dul l'école bi la apprentissage nangam ak nangam la muy gën lépp da koy dar bi dir bu yàgg soogay bëru ngir bu defaree bu baax bu dee jaamu yàlla nag jàpp nañ ne wax dëgg yàlla boo ca xamee tuuti ci jullee woor ak asaka ak Makka nangam ak nangam taxawee ko sa jaamu yàlla moo tax may faral di wax ne mag ñu baax ñi fan lañ jaar ak lislaam seetlu lépp lu ko doo ko dégg ñun nag fan lañ jaartoon lislaam ba lépp lu bon ñu sax koo laal te jàppe suñu bopp jullit te ñoom ay jullit la ñu ñun di